imam sa mbokk naar mer nañ de. waaw gis naa ne jooy nañ jooy yu métti. loolu tax imam Sénégal ak Misra nag. waaw non du loolu sport dafa xaw a doy waar xam nga nit imam nit dafa bëgg boppam nit day far imam nit day far c'est très important. waaw. nit day bëgg réewam bëgg sa réew moom sa réew bëgg sa réew. waaw imam question bi gën a simple. waaw instant bi ñu ngi ci kaan bi. waaw nga nekk musulman. waay quel est le comportement d'un musulman par rapport au football. parce que yenn saa yi maanaam heure julli jot yenn saa yi kon yow en tant que imam gis naa yow nationaliste nga bëgg nga sa réew. bëgg nga supporter. mais l'équilibre entre le supporter et le musulman nan lay demee. dafay doy sëkk ci suñu équipe bi ne Sénégal yëpp jàng ci moom parce que bu Sénégal jàngul ci équipe bi man gis naa yeneen réew yi jàng ci équipe bi. waaw man gis naa ko. même leeral la. réew yu bëri Sénégal suñu joueurs yi di ci fonkee jàkka yi ñoom moo leen jaaxal. ils sont pieux. am na ci benn dama koy seetaan ci naar yi ñu bëri ñooy remercier Pape Thiaw di leen jaaxal Pape Thiaw moo leen yéem Pape Thiaw mu tari bu Sénégal. mu tari bu Sénégal moo leen yéem. mooy le coach. merci coach bi. oui. nee na journaliste dañ ko laaj pour joueurs yi muy bàyyi nii muy dem di julli ji mënu leen ñun dañoo bàyyeekoo Sénégal ñëw Maroc ñëw génne Sénégal ñëw Maroc pour fo football fo la fo. noonu la ko waxee un jeu noonu la ko waxee un jeu pour fo. waaw léegi kuy génnee Sénégal ñëw Maroc pour fo dina bañ a génn bàyyeekoo ci hôtelam dem dajay jeeg boromam. loolu la wax moom la naar yi commentaire. parce que boo xoolee am na benn pays du ma tudd turam. waaw ñoom ci vendredi bi ñoom dañoo wut imam mu dugg ci biir hôtel bi. di leen moom laa wax loolu nag dégg nga nag bu acte bi Sénégal di def di génne julli ji ak li Pape Thiaw tontu moom la télé yëpp jël nag ci naar yi di commentaire. on est venu n'est-ce pas au Maroc. oui pour benn compétition. pour fo. c'est un jeu. oui jeu. oui ki mën a génn pour. ki mën a génn pour fo yi kooku mën na bañ a génn pour dem dajay jeeg boromam. kon c'est pas extraordinaire. déedéet c'est extraordinaire. c'est pas extraordinaire. maanaam da nga war a julli ji. maanaam le fait que ñu nekk ay joueurs. waaw nekkuñu maanaam ñu extraordinaire fa yàlla. déedéet ba bu heure julli jotee. mais imam nit ki loo mënta nekk sax yow jullit nga mais jullit gi jotee wala li ngay def dara yow jullit nga musulman nga da ngay pratiquer sa diina yenn yi complexe la imam complexe baaxul foo mënta nekk ak loo mënta nekk bu sa diina jotee neel man jullit laa julli jaamu yàlla. kon bu ma la déggee kon imam musulman loo mën a supporter. oui bu ne Allahu akbar. mais da ngay bàyyi li nga doon def nga julli ji. bàyyil télé yi nga dem julli ji woo sa waa kër dem leen julli ji. woo sa waa kër. oui mais borom kër gu jàkkaarloog ci télé bi tàccu julli wut ay pour lan. ndeysaan kon l'équilibre. mais da ngeen di. loolu sa musiba la xam nga ku ma leen di bàyyee. waaw Pape Thiaw. ndeysaan le coach. tey du leen waar Pape Thiaw moo leen di waar. le coach ndax moom nee na du génnee Sénégal dem Maroc ngir fo di bañ a génn ci hôtel yi ngir dem dajay jeg boromam ngir julli ji. parce que am na équipe yu bari yoo xam ne dañu wax ni non duñ dem si jàkka ji. parce que c'est sensible c'est exposé. mais Sénégal seen dem ci jàkka yi man defe naa yokk na leen ah. waaw c'est important. waaw surtout côté naar yi. dem leen julli ji tey tey la àjjuma samedi dimanche incha allah. waaw. même loo gis. pronostic man al xayr rek laa gis ma. ndama ngi xeeñ. imam yàlla mi ñu xëcc ma fii. waaw imam yeggali ñu du dara ci moom. kon nice good fine. te nag jomboon ñu parce que amoon nañ ko te mérité nañ ko encore. imam man dama daan football xam nga man damay commenter am na ku ne ma mais oustaz yow bu nga football la ma ne ko parce que joueur laa woon. ma loolu joué. dama daan football. comme lan man 10 laa daan football. xam nga ma ñëwee am na ñu bari ñu may dégg école arabe école français. imam maa daan gagné école français yi. déedéet waay ñoo ngi may déglu. yow 10 nga woon. oui. xam nga dama gis ne bu njëkk. oustaz den 10 la. xam nga lu ñu jàppoon ñoom. oui dañ jàppoon ne kii daal bu dee oustaz la wala arabe lay jàng. moom seer la quoi xamul dara. ñoom comprendre noonu lañ jàppee woon ndeysaan noonu lañ jàppee woon quoi. oui oui. imam ma wan leen ne leen bu dee lii la man xam nga maanaam ci loolu laa daan sukkandiku imam di leen gañe. déedéet waay waaw di leen defal bagage. waaw di leen defal bagage. da doon football c'est vrai que imam boo xoolee même suñu équipe nationale bi. waaw ñi ni woowee oustaz yi ñoo gën a garaaw. merci beaucoup parce que Sadio dañ koy wax imam. waaw ak Gana Gueye Sadio Ebadou la. waaw ak kii Gana ak Gana Gueye. kon oustaz yi foofu sax. ay Ebadou la ñu. waaw parce que ñu ne su équipe bi Ibadou yi ñoo gën a garaaw. waaw merci beaucoup. ak jëwriñ imam am nañu jëwriñ tamit. imam ànd ak maanaam nekk li nga doon ànd ak yàlla lu muy wàññi ci àdduna bi seytaane moo lay ruux bàyyil yàlla ne ci àdduna amul njëriñ. kon su ko defee loolu yëpp imam ñu ngi sant yàlla vraiment di julli ci yonent bi. ok sallallahu alayhi wa sallam. très bien kon équipe nationale mi ngi noonu kon oustaz ñaanal na leen. waay imam gars yi nañ ni oustaz numéro 10 la de. waaw imam benn question boo am dama lay tooñ noonu quoi. aywa yow en tant que 10 yow yow boo nekkoon 10 yow nooy gérer yow. imam man bu ma daan football. waaw lii ne ci sama bopp bi mooy naa dugal. kon mënoon nga dugal. xam nga même football bi sax damay commentaire boobu buy waxee jël Sénégal yëpp ay coach lañ bu leen neexee ñu doon ay coach. parce que ku ne football la. oui. man football bu rafet tic tac li ñuy wax tic tac baax na mais man gëwuma tic tac. loo gëm yow. bal bi ñuy dóor mooy dugg. ki rasulullah. xoolal Sadio ni mu def ak fi mu dóoree.
kenn foogu ko woon dafa xañ merci beaucoup réel bal bi ñuy door mooy dugg man loolu laa gëm imam kon yow verticalité oui ana waa njëm merci avancé su ko defee yooyu yëpp imam jàmm rek lay doon xale yi yàlla leen yàlla jàppale 2.0 parce que il faut ngeen comprendre le 2.0 instant bi nag ñi ngi woon sànq ñi woon tafsir bi mais léegi ñi woon ci 2.0 ci match bi waaw ñi xas